alhamdulillahi ki may xamal bu wérte di ma may xéewal ci barkeb ki mu xëy jébbal lu dooni xéewalam alhamdulillahi ki may xamal bu wérte di ma may xéewal ci barkeb ki mu xëy jébbal lu dooni xéewalam naa leen bu baax ku nekk sa tur ak sa sant présenté seen émission bés bi rek di jotaayu ndaanaan yi ànd ceeg sama càmmañ Bass. salaamaaleykum adduna salaamaaleykum waa Sénégal man Bass Bari Bagage seen émission tudd jotaayu ndaanaan yi dafa del si waat ñu leen koy présenté émission bi nag bu ne jotaayu ndaanaan yi jàngkat baa ngi ci biir salon yi ci ngeen bokk. commerçant baa ngi ci biir pâtisserie yi ci ngeen bokk. jaaykatu tissu bi mi ngi ci biir pâté Tandior make up ñu ngi lay xaar. kii jaay soow mi ngi ci biir wala Xadi Baara moom tamit mës na ma solal ñu ngi lay xaar ci sponsor yi. ku ne ci mën a gis sa bopp bëgg nañ yéen ñëpp ngeen ñëw gunge ñu parce que yéen a ñuy dooleel. yéen sponsor yi yéen ci des ku ci mel ne Serigne Moustapha mu Serigne Bass mu Serigne Modou Bousso sama xarit boobu borom GP bii nga xam ne mi ngi ci 28 loo yónnee ci àdduna bëgg mu jóge Europe waa mbaa mu jóge fi dem moo ci gaaw ak ku ci mel ne soxna Rama Bàcce ñu ngi koy xaar si biir directeur bu mag boobu nga xam ne cérémonie yëpp boo demee Rama moo koy dressé moo ko soxna moom i Fall surtout chez Ibrahima kon yéen sponsor yi macha allah ñoo ngi leen di woo ngeen jàpp ci liggéey bi. set sell te neex rek nee naa leen ku ko bëgg da ngay dox ndànk rek ñëw ba fii 28 incha allah. mooy meilleur pâtissier loo bëgg ci sucré ak reer ak bagage yooyu am na fii mi ngi nekk ci 28. bërëb bi moom yaakaar naa ne ku ci dugg rek gis nga ci sa bopp. waaw murid bu baax taalib bu Sëñ Tuubaa ubbi ko di ci liggéey Sëñ Tuubaa moo ko kon yéen daanaa ni préparé fii ñu ngi ñëw dal seen kaw fu waay mën a ne man Bass Bari Bagage ak sama jigéen bii soxna wala leneen la. xam loo ku xam day dolli xam te lii ma leen di bëgg a wax day daggi xol dëggali wax jagali jëf te ku ko wax jariñu fii ak fanu jëm mësuma leen a waxi neen mësuma leen a waxi neen mësuma leen a waxi neen te lii ma wax du waxi neen